ابن القيم يالنا كو يالا يرم دا فاي وخني يالا دوغلنا اب دوغل تي دوغلو يالا دارا دوكو ديلو من يالا دوغلني كيب كو جيتال بغ بن مير كي كو بغ يالا يالا دال لي موغلي لولو دي لولو تخ يالا خمال نيو كي القران ني خيت يا جيتو وون دال كو نيك سي نيوم جابي نان لا بكار بغا ديف با موغل لي فرعون دا فا جيتال بغ نغور مو دال لي ري ريلو mune misr nguuram la dexi ci suufu ay chatoom lu ñuy daw mu daldi jiital bëgg nguur dex yooyu lay daldi mujj di daw ci kaw moo yàlla alak na ko moom ak initam qaaruun dafa bëgg alal ci kaw bëgg yàlla yàlla daldi koy mugale loolu le ci matub waxam moom borom xam-xam booba ibnu qayyim mu ne képp ku jiital tamit ragal leneen lu dul yàlla ci kaw ragal yàlla yàlla daldi lay tiitalee loolu loolu tax yàlla waxuñu ci alquran ni bimu amee ay nit yi ci nit ñi ay góor ci nit ñi ñay sàkku musulu ci ay góor ci jine yi yàlla daldi leen dolli ñoom tiitànge kon la waay jëf lu mel noonu lañ lay fay waaye nag bu nekkee doomaamu dafa jiital ragal yàlla na yëg ni dara du ko lor.